تسألوني عن حبيبي والسيدي فطه حبيب الله
ما الغير ما ومن فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منا وقر صرت جاي لما فمن رام دركي في استياق نبينا فقد رام أمرا طحالا محرما كمن رام مسك البدر يوما بأصبح ومن رام هدى الأمس يوما وأي وما كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثرون ولكنهم غرغايا دروا متردما فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثومنا ولو كان مريما فوالله ما في القلب حظ لغيره فغير رسول الله ليس لتعلم لا إلا الله عند مهدي وقرعنت جميع رجال الغي بتحت قضائي فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلا للشم سسائي والإملا وعين اليوم عين محمد سرى سره فيه كلي وروائي وأهل زماني كلهم فات راقيا سوى من قلى نهجي أبير هوائي وما قلت صرحا ودعوى عريضة وهبت جميع الفائدين ولائي ومن شاء ياتي قبيل مماته ومن شاء نواه كالسقائي لا إلا صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا
قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki taalibi Baay ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi al xalifatul haam muy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak yàlla woyofal yan bi nga xam ne moom la ko baayam wuutal muy Cheikh Ibrahima Niass di ko ñaanal yàlla woyofal ko di ko ndokkel bu baax di dellu di yeesal ndigal li nga xam ne jox nañu ko ñuy organiser gàmmu ci bisu 20 avril ci fii ci Dakar ñu ngi yeesalal ndigal loolu di ko yeesal di ko ci gërëm bu baax a baax a baax di ñaan yal na yàlla dëgëral ko te guddal fanam. buñ nuyoo Cheikh Mouhamadul Mahi ñu ngi ci teg représentant xalifa bi fii ci Dakar muy Cheikh Mouhamadul Lamine Ibrahim Niass di ko moom tam di ko ñaanal yal na yàlla may ko wér te guddal fanam. di nuyu imaamul akbar
muy Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé moom tam di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral ko te guddal fanam. di nuyu ki nga xam ne dina ànd ak ñun ci gàmmu gi muy porte-parole xadra bi di Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé ñu ngi koy ñaanal yàlla moom tam yal na yàlla dëgëral ko te barkeel ay jëfam. ñu ngi nuyu tamit suñ président national Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass mi président national Jamiyatu Ansaaru Diin te bokk ak ñun gàmmu gi nekk ci sol ci ñaari mbaxana muy mbaxana président Ansaaru Diin wante nekk conférencier aussi ci bisu tey bi muy bisu gàmmu jëppal ci màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci atu grégorien muy 20 avril. ñu ngi nuyu tamit Cheikh Mahamadul Makki mi nga xam ne guddi gii moom moo ko daan taxawee physiquement ca bayal ba ca école Zeyda Mariam bisu contexte bi nga xam ne moom lañ nekk tax moom loolu mënta am wante ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel moom tam di ngeen ko gis mu def ci waru garam ci bisu tey bii. ñu ngi nuyu tamit di tatagal oustaz Babacar Niang Babacar Mohamed Roqi Niang Babacar Omar Roqi ñi gën koo xam ci Babacar Niang Walfadjri ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax. di ngeen gis ne ànd na ak ñun aussi ci organisation bi ci thème conférence yi nga xam ne moom lañ joxe. ñu ngi nuyu tamit oustaz Aliou Ndaw mi nga xam ne jox nañ ko thème conférence ci guddi màggal juddu yonent yàlla Muhammad ci année grégorienne. oustaz ñu ngi lay tatagal di la nuyu bu baax a baax di ñaanal ñoom ñëpp di leen ñaanal tawféex yal na yàlla barkeel seen jotaay yi ba lépp luñ ci jàngale rek ak lépp luñ ci wax yàlla jotali ko ñi nga xam ne ñoo koy déglu ak ñoo koy seetaan te barkeel ko. ñu ngi rendre hommage mbooleem jamiyatu ansaaru diin ñu ngi leen di rendre hommage di ko commencé ci président national comme niñ ko waxee di ci teg le secrétaire général national muy tonton Ousmane Thiam di ci teg cabinet bi di ci jiital Amadou Samb Cheikh Tidiane Gaye Ibrahima Lopez Abdou Salam Thiam mi nga xam ne moo yor commission communication ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooñu doon ak Jibril Sarr ñu doon jàppale ak mboolem techniciens yi ñu àndal ñu doon jàppale si réalisation gàmmu gi ci te jóge woon ci bureau national. ñu ngi rendre hommage aussi suñ papa yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon ansaaru diin muy tonton Ousmane Bitey tonton Ablaye Thiam Mohamed Mod Niang mi nga xam ne yàlla jëlee na ko fi tey ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko aljana di ak suñ papa Malaw Camara ak Magay Kundul Cheikh Tidiane Kouta ñëpp ñi nga xam ne daal jaar nañ fi yor jamiyat ansaaru diin bii nga xam ne tey ñun la ko yàlla teg ci suñ loxo ñuy organiser gàmmu gi muy gàmmu jëppal te bàyyi jagleeloon ko juddu yonent yàlla Muhammad bàyyi jagleeloon ko la région de Dakar
ñu ngi leen di rendre hommage bu baax a baax di leen wax ne ñoom ba tey retraité wuñ organisation bi depuis ñu commencé réunion yi ñoom ñu ngi ànd ak ñun di ñu xelal di ñu wax def leen di bàyyi leen di waxtaan leen ak diw def leen ak diw nangam tànn leen thème bi kon ñooñu nekkatuñ ci instance yi wante ba léegi ñu ngi liggéeyal jamiyatu ansaaru diin kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla may leen fan wu gudd bu ànd ak wér barkeel seeni njaboot ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom guddi gi ñu ngi gërëm suñ collaborateurs yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci coordination bi di ci jiital collaborateurs yi ñu ngi ciy jiital président groupement bu Géejawaay oustaz Moussa Dembale président groupement bu Pikine Mohamed Mbeng ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jaay jëfal ak oustaz Barham Seck mi nga xam ne moo jiite groupement bu Dakar di leen gërëm bu baax ak mboolem sama collaborateur yi nga xam ne ñu ngi nekk ak man si jamiyatu ansaaru diin bu Tëngéej di gërëm tamit di leen ndokkeel bu baax a baax muy bureau bi nga xam ne mooy bureau coordination bi le secrétaire général Jim Diouf vice-président wu Dakar Nabi Sène ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ànd ak ñun président commission finance muy Samba Thiam ak Jibril Sow ak ñëpp ñi nga xam ne daal bañ jàppee organisation bi ba tey wala ba weeru avril wala ba weeru mois de mars teroo ba tey ñu ngi ànd ak ñun di xalaat ak def ay pexe di nas di nocci loo xam ne dana mën a taxawee guddi gi nga xam ne moom la suñ sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass jagleeloon la région de Dakar mu ngi fàttali ne yonent bi dañ ko war di màggal jamono bu nekk rawatina nag bisu anniversaire am mu jagleel ko la capitale du Sénégal mooy zone bi nga xam ne fi la lépp dajee politique yi intellectuel yu mag yi oustaz yu mag yi ak jàngalekat yu mag yëpp université yu mag yi yëpp ci capitale bi la dajee moo tax mu sant ñu ne nañ fàttali nit ñi ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom tam am na datu anniversaire bu dut rëbbiyal awal bu dut fukk ak ñaar ci rëbbiyal awal muy le 20 avril xale yi buñ ko déggee danañ xam ne anniversaire yi ñuy feete anniversaire juddug yonent yàlla Muhammad muy 571 le 20 avril 571 après Jésus-Christ kon bàyyi loolu la ñu jox ñun waa Dakar kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax di gërëm participants yi mooy ñi nga xam ne ay personnes ressources lañ kenn ku ci nekk toll na fu sori yónnee ñu alalam yónnee ñu dooleem yónnee ñu xam-xamam yónnee ñu ay pexeem pour réussite événement bi ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm ku jege ak ku sori di gërëm mboolem taalibe Baay di leen ñaax suñ gannaaw bu ñaaxee suñ bopp di wax ne jamiyatu ansaaru diin bii nga xam ne moom la ñu Baay Ñas digal ne nañ ci nasoo ñun ñëpp nañ ci gën a góorgóorlu ku amul woon carte fii ci région de Dakar na nga góorgóorlu jokkoo groupement bi nga xam ne ci département bi nga dëkk pour am carte di ñaax ñu gannaaw bu ñu amee carte ñuy cotiser normalement di jokkoo di am information yu nga xam ne mooy jógee si jamiyatu ansaaru diin ndax information yi jógee ci jamiyatu ansaaru diin mooy jógee si Cheikh Mouhamadul Mounhamina mi nga xam ne mooy président national te Cheikh Mouhamadul Mounhamina lépp lu mu wax rek ci xalifa bi la ko jëlee ndax xalifa bi moom moo ko fi teg mu jiite ansaaru diin di ñaax ba léegi ne nañ gën a góorgóorlu ci
jàngal suñ njaboot yi jàngal suñ doom yi tënku ci li nga xam ne nii moom la ñu Baay Ñas digal muy nasoo di xàccandoo di dóorandoo kon loolu lañu suñ sëriñ digal muy moo tax mu traceel ñu jamiyatu ansaaru diin duñ wax ci jamiyatu ansaaru diin mukk te tudduñ suñ xalifa bi nga xam ne moo fi jógee muy Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass ñu ngi koy rendre hommage bu baax a baax ndax jamiyatu ansaaru diin tey bu yegg see fi mu yegg si moom moo ko beesalaat ba nga xam ne am na ay groupement yu bëri ci Sénégal yu nasoo yu dëgër di jéem a tegu ci yoon wi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass tracé loon jamiyatu ansaaru diin kon ñu ngi leen di ndokkeel di ñaax suñ bopp di leen ñaax di wax ne nañ góorgóorlu ci yëngatu àddina yi tamit ba nga xam ne ay nit duñ jël suñ àq wala ñu jël suñ loo xam ne suñ yelleef la ñu di ñu ko xañ loolu li ñu ko mën a may rek mooy nasoo nekk benn di xàccandoo di dóorandoo ci yoon wi nga xam ne ni moom la ñu Baay Ñas traceel kon gannaaw buñ ci ñaaxee suñ bopp ñu ngi ciy ñaax mboolem taalibe Baay yi képp koo xam ne bokk goo woon ci ansaaru diin ñu ngi lay ñaan nga ñëw bokk soo bokkee it ñu ngi lay ñaan nga référé wu si jàngale yi nga xam ne moom la Baay Ñas jàngale kon yar njaboot gi jàngal leen nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo topp ndigalu kilifa yi kon loolu mooy li nga xam ne mooy message yu jamiyatu ansaaru diin ci xew-xew bii nga xam ne moom lañ nekk muy màggal juddug yonentu yàlla Muhammad wala taxawee anniversaire u juddug yonentu yàlla Muhammad ci atum jant bi muy année grégorienne di la nuit du 20 avril kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla barkeel guddi gi lépp luñ ci yëngatu yal na yàlla nangul ñu ko lépp luñ ci jaamu yàlla yal na ñu ko yàlla nangul ren nag comme ni ko conférencier yi waxee leer ci kaw leer la dafa tombeek weeru koor kon ñu ngi ndokkeel di ñaan yàlla yal na yàlla nangul ñu jëf yi ci màggal juddu yonent bi wante yal na yàlla nangul ñu jëf yi ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru koor barkeel yëngatu yi barkeel dal yi nangul liñ koy jaamu ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika alallahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wardallahu man sahabil akhyari wa tabi'in al abrari wa man istanara bi anwarihim wa ihtada bi hadihim ila yawmi din mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi ndokkeel xadra bi yëpp di ziyaare ki nga xam ne mooy alxalifa Seydi Mamadul Maahi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñaan yàlla guddal fanam barkeel ay yëngatoom mottali ay masruuaatam bi jaay mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko nuyoo ñi ngi nuyu mbooleem ñu ne ci ronam ci suñuy sëriñ ci borom xam-xam bi ak mbokki taalibe yëpp bi si faama di nuyu al imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé ak naatix rasmi bismil hadra Seydi Mouhamadul Mahi Seydi Ali di wax rek ne yóbbante bu diis la buñ ko jëlalee suñ bopp nekk lu oyof ndax ndigal li Cheikh Munhamina Cheikh Ibrahim nga xam ne mooy président Ansaaru Diin jox ñu ndigal ci ndigalu ay kilifaam moom it ne nañ taxawee lu mel nii ci gàmmu jëppal ci biir weeru koor xam ne nuurun ala nuurin la gàmmu nekk weeru Cheikh Ibrahim nga xam ne moo ko gënaloon lu bare nga xam ne bu doon tukki sax gàmmu jege da ngay dégg mu ne gàmmu jege na sama xel nga Medina
waxoon na ne xal bi dawaaman bi madina arqubu shahr al habib is araahu yaqrubu radiyallahu anhu mattaana bi barakaati. weeru koor di weeru yonent nga xam ne jàng nañ ci sunna ne naka jëkk dafa tabe waaye wakaan ajooda ma yakunu fi ramadana weeru koor ci lay ëpp li muy tabe kon muy ñaari weer yoo xam ne kii di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di weeru koor lii di weeru Cheikh Ibrahima di 20 avril nga xam ne mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru ajam kon loolu ay leer la ci biir leer ñi ngeen ndokkeel xadara bi yëpp bi si faama di war rek ne la santoon nañ ñu ay ñàngat bu ndaw ci ren nga xam ne mooy 59e édition ci gàmmu jëppal Cheikh Ibrahima mayoon ko Dakar muy cadeau boo xam ne du dañ mukk di barkeel ba pencem yàlla. crise bi am ci jamono lan moo ci jàngatu Cheikh Ibrahima ci nan la ñuy jëfandikoo ñàngatu jàngale Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ba mën am solution ci crise bi nga xam ne ñëpp a ngi koy jooyatuñu xam-xam jooyatuñu ay moyen léegi valeur la ñuy jooy nit ñaa ngi melal mais ñi mel ñoo bëreetul léegi soo defee ne Cheikh Ibrahima radiallahu anhu balaa dara xew xam ne moom léppam yonantu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ci ay ñàngaleem ne fa awsaafu qudsiyatun wa waqat sama mu ne yun sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom yépp mooy jikkoo yàlla moo tax mu kowe ala rutabil aqwaami min kulli saalifin bàyyi mu ne amul kenn ku nekkul ci ron yonantu sallallahu alayhi wa sallam ciy jikko nit nag da nga xam jikkoom jukkowe ci état yu bëri surtout su néewee doole mbaa bu meree mbaa bu jekkoo loolu danga la jàngal jikko yi waaye yonte keroog ba mu néewee doole la gën a am ñàmbaar ak rabbaani yu keroog ba ñëw ci Abu Talib na ko lu bëgg na ko wax ñu jox ko lu nekk ñu gaaral ko lu nekk ci koom-koomi àdduna ci tënk waaye daf ne buñ jëloon jant bi teg suma ndeyjoor weer wi suma càmmooy pour ma bàyyi oto bi pare ma ko bàyyi kon amoon na sajaa rabbaaniya te boobu mi ngi néew doole te sajaa ci jikko yu ko yi la bokk yonent sallallahu alayhi wasallam keroog Uhud ndey Aysa da ko laaj na ko ban événement moo la gën a marqué ci li passé sa diggante Quraysh mën a xareb Uhud waaye déglu li mu wax keroog xareb Uhud biñ ko loolee loraanga gu métti daf ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun déglul waxin wi ñaanal leen njéggal layal leen taf leen ci boppam ci jamonoy mer yàlla jéggalal waxuñ ñu waa Màkka dana li qawmi loolu lor gi métti moo leen moom ba léegi fàttu ne njabootam lañ aussi mu layal leen fa innahum la ya'lamun dara gënte ko way loolu ci jamono boo xam ne ñu ngi la tooñ yàlla yow lay déglu nga wax ibaara bu daw yaram bi sallallahu alayhi kon yonent sallallahu alayhi wasallam léppam jikko la moo tax Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nga xam ne bi muy ñaan yàlla daf ne ko hadiban axlaaqi man yàlla li ma bëgg nga defal moom mooy samay jikko la bëgg na set wecc comme ni jikko yonent sallallahu alayhi wasallam mel mu wax ne wa mudda sifaati min sifaatika sarmadan lii la bàyyi ñaanoon yàlla wa kammil irfaani wa ilmi wa saddida jikko yu nag nga xam ne mooy jikko Cheikh Ibrahima radiallahu anhu buñ ko toppee da nga fekk ne lu bare ci jamono yàqu-yàqu bi buñ jëlee jàngatam mën nañ cee génn bi njëkk ci li yàq jikko mooy nañ bàyyi xel ne salafu saalih seen jàkka yi ak seen xalaqaat ilmi yi ci lañ doon defaree seen aw nit ñëpp ci ñun nag fañ doon baaxee léegi dañ fay yàqoo ndax tawfiq moo manqué zahara al fasadu fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaasi boo demee ci mufassiru nu ne firee nañ ko mais danaa jël benn mufassir nee na barru foofa firee ko xol yi firee ko cër yi baxaru nga firee ko xol yi mu ne nit ñi xol yi ak cër yi moo yàqu moo tax la doon jagal nit ñi léegi presque jagalatu leen bu njëkk jenn laayee jubal na ab nation lëmu léegi boo wàccewoon kaam bi di ko tafsir ci mboolem xëyit riwaaya di mboolem awju tafsir yi lu tax nit ñi fañ nekkoon ñu bàyyee ko fa lu ko waral mooy yàqu-yàqu moo am ba yi doon jubal nit ñi léegi daanaka jëriñutut lu bare soo ko defee ne yëpp yi ko waral mooy yar bi moo manqué yonent sallallahu alayhi wasallam benn bind ko tuddee na ko zillul mamduud mooy ker gi nga xam ne dafa tàlleeku kenn ku ne gis sa bopp yonentu ak ay noonam ba amoon nañ seen wàll ci keram gi
yonantu ak bàyyi may yonantu ak mbooleem lu yàlla bind amoon na cër bu lëw ci ron keram gi kon kaana zillan mamdudan zillan mamdud boobu nag moom la salafu saalih yi jëloon bu njëkk kër gi dafay yar bay ak yaay dañuy yar mbedd mi yar àndandoor yi yar jàngalekat bi yar bu njëkk buyut mustamira moo amoon xoolal alquran li ñu jàngal uslub bu doy waar ci diggante nit ak ñaari wajuram bi ñu alquran santee na nañ ñaanal suñu ñaari wajur déglul uslub bi nga ko waxee wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran waxal yow doom ne yow sama borom yërëmal sama ñaari wajur waxut kenn niñ ma yërëmee bi ma nekkee gone mais kenn niñ ma yaree kama rahimaani kama rabbayani kon ndekki nit soo ko yërëmee da nga koy yar nitu diina nag dafay yar ku dul ñoom da ngay yafal ak yar bokkul yafal mooy jox mu lekk faj solal dëkkal mais doo ko si jikko ji kooku moom boo ko defee xar danga la mbëkk say gan mbëkk sa njaboot waaye nit dañ ko yar dañ ko moo tax yar bi nag moom manqué ba nga xam ne lu bëree bëri ci mbedd mi day yàq nu ñuy def nag sukkandiku ci njàngale Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ba mën a génn ci loolu boo demee ca Ghuniya li Seydi Abdul Qadir al Jilani radiyallahu anhu wa arda mi ngi fay jàngale benn xikaaya war nañ ci taxaw moom la dal benn taalibeem moo ñëw na ko sëriñ bi man de am naa ci pas-pas bu kawe mais bëgg naa karaama bu dalal suma xel mu ne ko ban façon karaama mu ne ko soo ma mënoon a indil pom ci jamono bii nga xam ne pom dafa raar mu làmb ci jaww ji ci doolee yàlla ndax loolu bul fàtte ne lépp lu nekk lépp la yàlla maye rek ba léegi mën na ko maye moo xam da ko mas a may waliyu wala da ko mas a may yonant ndey Mariam jàngoon na ci alquran anna laki hada qalat huwa min indillah te booba fruit la yoo xam ne da koy récolté ci lu nekkul période am bii loolu amee Cheikh Abdul Qadir Jilani génn lamb ci jaww ji daj ñaari pom bi mu xollee benn bi mu saf suukar neex lool mu jox dongo bi benn bi bi mu ko xaree sax génn ci mu wax sëriñ bi lii jaaxal na ma pom bii neex bii génne sax te ñaar yëpp ñoo bokk fi ñu bàyyeekoo ci benn karaama bi lañ bàyyeekoo mu ne ko bii loxob ku tooñ da koo laal bee nag loxob ku yàlla musal ci tooñ da koo laal kon mbir yaa ngoo may yaa ngoo ñëpp a jànge woon jële fa pom baa moom mooy xam-xam kii bi mu dajee xam-xamam dafa génne sax moo tax mu xeebe ci jaami yàlla yi dégg nga di ubbi buntam nooneel ubbi buntam xeebeel te pourtant texte yi muy sukkandiku bay xeeb am na ku ci sukkandiku ba lewet kon moo lay xamal yëf yi ci ki jël pom bi la mais pas ci pom bi léegi nag Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci njàngaleem asbaabul azimati bokk na ci waral crise ñàkk dana koy waral doomu aadama illa man rahima rabbuk bu ñàkkee rek yow de jikkoy mala wax sa dasaay sa min juuin lañ jàngoon ca l'imam Busayri moo tax Cheikh Ibrahima am na ay surafa yu daa ñëw ci moom mu ubal leen yoonu ut liggéey su ngeen ñëwatee Sénégal bu leen dem ci nit ñi di laaj dafa suufe su ngeen mënta jàngale ñu leen di fay mënu leen a bind ñu leen di fay dem leen tax ni matt jaay pour ngeen sàmm seen ngor kon moo lay xamal ne bokk na ci crise bi gën a doy waar doomu aadama bi ñàkkee rek nuñ amee lañu ut ak fu am bi bàyyee ko timit nit warta toog bàyyi radiyallahu anhu ci njàngalee mu rafet bi muy fiir laay ji wa ma ja'alnahum jasadan laa yakuluna ta'ama wa ma kaanu xaalidin bàyyi mu ne danaa ci istinbaatee ne comme yàlla mu ne defuma leen jëmm yu du lekk kon foog ñu liggéey defuma leen jëmm yu du dee kon foog ñu jaamu yàlla mu xam ne al amalu wal ibada ñoom ñaar ñoo war a ànd kon nit ki boo fexee ba mu am dana mën a am benn partie bu mag bu mën a baare ci lu suufe loo xam ne dafay jëm ci moom moo tax Cheikh Ibrahima ci njàngaleem radiyallahu anhu ubboon na buntab liggéey bay na fi baylu na fi gis nga ni mu doon xiiree bu nawet jotee da nga gis ay xasaay yoo xam ne mi ngi ñaan jiwu ñaan yàlla yombal jiwu ñaan yàlla yombal taw kon moo la xam ne liggéeykat la woon bokk na ci crise yi ñàkk a jàng Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne
ci leetaram mu ne addaawu kulluhu aljahlu bi sharia wa dawaau huwa arrujuu ila taallum bàyyi mu ne feebar yëpp li ko waral mooy nit ñi dañoo déggatul seen sharia bi leetar bu leen yàlla jox la pare wuñ koo liir ndax yàkkamti nangatuñoo jàng ba pare bëgg nekk ay boromi xam-xam su boobaa ñi am xam-xam su àddoo dañu xam ne kii tàmbaleegut kon bàyyi mu ne bokk na ci crise bi gën a doy waar bokk na ci li gën a xàllu crise bi gën a doy waar mooy ñàkk jàng foog ñu jàng ci njëlbeenam la ñu waxoon ne laa budd an tuqaddima taalluma fa kun li shariati l ilahi muhkima bàyyi mu ne jàng mënta ñàkk dem leen jàng xam sharia bi li mu wax jàngal quran jàng hadis ak yi koy dëgëral kon bokk na ci crise bi gën a doy waar crise u ñàkk jàng te bàyyi taxaw na ci taalif na téere ne nañ jàngi nit bala moo wax xam moo war a jiitu bala moo jëf xam moo war a jiitu kon tafsiratul anam moo ko bind radiyallahu anhu bokk na ci crise yi al i'raadu anillah mooy wan yàlla gannaaw bàyyi mu ne bu jamono jafee rek loolu moo ko indi combat am yëpp nag moom Cheikh Ibrahima mooy jël jaami delloo seen borom wax na ne wal ummatu qasdi fii mu anasuqahum ila hadratil barri jaam yi xeetu yonantu li may pare ci ñoom sama soxla ci ñoom mooy ñoom ñëpp ma delloowaat leen ci péewu yàlla miy barru ndax bu ñu wanee yàlla gannaaw rek kiris am wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan la alquran mu ne képp ko wan gannaaw sama alquran jële sama diina jële sama njub mére foog mu am dund ko xat pexe yu ne nit ñaa ngi koy def pour adduna bi jag mënta jag feeg dégluwuñ ci yàlla appareil bu paanee da ngay dem ci ki ko defar waaye bâtiment du paan nga seeti tëër kon kawnu bi yàlla mooy mu kawinam soo amee lëj-lëj foog ñu déglu yàlla nag mooy foog ñu dellu ci moom moo tax Baye waxoon nañu ne wa alaykum bi rujuu ila llahi fi kulli lahzatin fa inna al humuma wal ghumuma wal ahzana kullaha sawba al ghaflatu anillahi Cheikh Ibrahima mu ne mënuñoo ñàkk dellu ci yàlla problème yëpp li ko indi mooy wan yàlla gannaaw moo tax bi mu ñëwee radiyallahu anhu kombaam yëpp mooy dafay fexe ba jaam bi di def muraaxaba ak boromam ci lahza bu ne su ko defee Baye day jàngale toujours bi waxukaay yu ubbeekoo mu jël jur na crise bu rëy ci jamono Baye ne wax ñett rek laa ci bëgg a dégg ci ku ma yar wax ñetti pàcc la am benn muy fudul mbaa muy fadlu mbaa muy afdal fudul mooy Baye mu ne mooy wax joo xam ne jëriñu la jëriñu ki lay déglu fadlu mooy wax joo xam ne dañ ci jëriñu yow ga mais ki lay déglu da koy lor afdal nag mooy wax joo xam ne da ngay jëriñu ñi la wër dañuy jëriñu Baye mu ne man ci afdal laa leen di oo kon moo lay xamal ne yaakaar bu mag la moom lay wax toujours xale yi boo demee ci dëkkam màggat bu fa yóbbu sëri ca koko màggat aw nit la ñoo xam ne amuñ bañ mënuñoo yëy nga dem fa nag yóbbu saako koko da nga ko indiwaat kon am na yoo xam ne soo ko bëgg indi ci penc mi nit ñi duñ ko jëriñoo ba pare da nga de te dañ la ci xeebee mbaa ñu xeeb fa nga askano te loolu kenn ku ne ci ñun war na ko moytu mbokki yi bokk na ci crise yi li ko waral te Baye indi ñu fi xàll bu rëy mooy adamul ixlaas fi daawa Cheikh Ibrahima dafa jàngale ne yonti yàlla Moussa bi ko yàlla waxee loo yore mu ne sama yat bi mu ko sànnee Baye mu ne mu soppali ko jaan comme ni ko alquran jàngalee Baye jàngale ci njàngale mu rëy muy wax fa boo xam ne kenn ku ne war na ci taxaw mu ne yonti yàlla Moussa bi mu askane yadi boppam dafa soppali ko jaan mu ne nit lépp lu moomale boppam rek mu am tooke sama mbooloo mi sama xam-xam bi sama zaawiya bi sama nangam bi sama waxtaan wa heure boo ko defee yàlla def ci jaan mooy day romb ci nit ñi ñu fottasu buñ paree kenn du ci jubee yahzi wala yahdi loolu li koy waral mooy nit ku gis boppam ci biir may gi ko yàlla may Baye mu ne kon lépp lu la yàlla may soo bëggee mu jariñe boo ko moomale sa bopp kon daawa bi ñu bëri dañuy oote nga yaakaar yàlla la ñuy campagnal fekk seen bopp lañ nekk mooy yëf yi nag mën na xumb mais njëriñ li du bëri su ko defee kon loolu nañ ko bàyyi xel ndax Baye waxoon na radiyallahu anhu ci yar bu jéggi dayoo ci ajam gi mu ne keroog ba may aji sama hadiyu ma war koo loj tamit gëléem
mu ne waqat suqnaa hadiyan li tatawwi badana wa naharnaa tawkiilan li annana la nutqin muy wax ju doy waar ba ma yoree gille ma war koo loj te xereñu ma nañ koy lojee dama ut ku ma ko lojal darsu la buy yare pour nit ñi mën a mucc ci yu bari bàyyi waxoon ne mënuma ko daf ne xereñewu ma ko soo waxoon li annana laa naqdiru ñu xam ne kon nit lu mënut war ci xalaat a dugg mais bàyyi def ne laa nutqin dama ko xereñewut yonent moo ne képp kuy def dara soo liggéey dara na nga ko xereñee boo ko na nga ko man de na nga fexe ba xereñe ko léegi nag nga gis koo xam ne nii tey day dem ci lu nekkul domaine am bëgg ci wax mbaam bëgg ci jëf bokku na ci crise bi gën a doy waar ci jamono wa naharnaa tawkiilan gi lañ bàyyi bu la gileema masala ñëwee te de sa domaine joxal ko la ko lojal lépp lu la ñëwal nekk gileem te nekkul sa domaine boo nekk Ibrahima yu suluki da nga naan wa naharnaa tawkiilan kon nit dugg ci lu du domaine am moo fi yàq lu bari yonent waxoon na ne ida wusida al amru ila gayri ahlihi fantaziri saata heure buñ joxee nit lu moomut xaaral ne bés penc taxaw na maanaam yàqu ñëwal na ko mbokk yi Cheikh Ibrahima ak yaram crise yi ak nuñ ci mën a génnee ci njàngaleem Cheikh Ibrahima dafa am luñ tuddee taqdimul ahami dañ ko safaanee def taaxirul ahami wal awla faydu bi bàyyi def ne waalamu anna faydat al xadmi tijaani ka saxaabi al matlubu minha wujudu thimaari la mujarradu wuqu'i al amtaari bàyyi mu ne faydu bi xam ne Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mooy boromam mu ne mook tawayam soxla wuñ ci ndox mu bëri ngóobeef lañ ci soxla ñun nag léegi ndox mu bëri mi lañ soxla ay riwaayaat yu bëri ngay wattu mais doo fexe ba yow am loo wattu ci li la yàlla digal ngay wattu masala yi te doo wattu santaane yàlla yi su boobaa bàyyi mu ne ndox mi bëri na mais meññeent amut nawet bu ñëwee mu taw junniy taw dara ñorut Saalum boo demee ñu ne ren nawet amut kon du ndox mi lañ soxla mais bàyyi mu ne ngóobeef lañ soxla kon du ci wax ji lañ soxla mais mel li ngay wax lañ soxla Abu Madina al Qaws Seydi Ali al Xawaas dafa wax benn taalibeem ne ko dégg naa yaa ngi waxtaan ci mbaax mais jéemal ba mel mbaax mu ne ko kun bil xayri mawsuufan wala takun lil xayri waasifan yaa ngi waxtaan ci tabe mbaa tabe nga yaa ngi waxtaan ci dëddu àdduna mbaa dëddu nga ko yaa ngi waxtaan ci njub mbaa jub nga kon bàyyi mu ne liñ soxla mooy simaar léegi nag soxla duñ simaar liñ soxla mooy taw yu bëri muy waame di dem mais soxlaatul léegi meññet Cheikh Ibrahima ci njàngaleem radiyallahu anhu nee na amul lu yàlla di santaane te amul meññent koor giñ dugg nii laalakum tattaquuna mooy añ bi julli gi ñuy maarase guddeeg bëccëg te na anil fahshaa'i munkari mooy añ bi bàyyi mu ne même julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la ko yàlla nangulee ñaara lay may al mahabbatu wal ittibaaw dana la yóbbu ci bëgg yonent da la yóbbu ba tey ci lan ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo defee mbokk yi ci njàngale Cheikh Ibrahima doomu aadama ak boromam nit dafa war a nekk rabbaaniyu waaye waata nekk ramadaaniyu yàlla moo la war a boole koor mais koor waru laa booleeg yàlla loolu mooy lan bàyyi def na fat gi nga xam ne dong baa ngi koy am ci kàndo ak saalixuuna yi dafa am lu koy indi dafa am lu koy téye soo xoolee alquran toujours fatu dana ci jëfandikoo ñaari baat fatu ala ak fatu ila fatax naa bu ci laam ñëwee rek fatu gi dañ la koy may teel la ko bu ci ala toppee dañ la koy may jox la ay sart walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim la wax iman ak taqwa moo téye seen fatu gi ñoom bàyyi mu ne fatu na nga xam ne dafay ñëwal taalibe bi fu ne lay bàyyeekoo léeg-léeg mu bàyyeekoo ci bët ñu lay teeta jëmele ci yàlla
am loo xool yàlla am lum la ci xamal dana bàyyi ko ci nopp dana bàyyi ko ci lu nekk fat fu ne lay jaar jaam bi en tout cas bu départ ci xol la jëm mais porte yi muy jaar dafa bëri bàyyi mu ne al fatu nafhatun qudsiyatun tajzibu qalba al abdi ila al hadrati mu ne fatu upp la bu bàyyi ko ci pay yàlla bi day xëcc xolab jaam bi jëmee ko ci xadara bi pour mu des nag bàyyi mu ne in baqi ala al mujahadati wa tatiri an radail al xulqi sakana wa ila taara wa yarjiu ila zalaami su fekkee dafa continue nag di góorgóorlu di wattu jikko yu suufe yi di wattu yi nga xam ne dafay gotti maqaama bi mu ne fatu gi dafay sax day màgg su ko deful nag da ngay dem ba ci kanam yëg nga ne fatu gi seey na waaye dellu na fa mu nekkoon da nga bu ko defee mu nekk saaxitan fi ayn al xaq subhanahu wa taala lam manoon ci yàlla nam doon waxee ci yàlla nam doon soppandiko ci yàlla loolu mu commencé di ko manqué su ko defee nag mbokk yi ci yaru Cheikh Ibrahima tomb bu mujj bi ci njàngaleem nga xam ne kii di su jamono agsi nañ ci mooy daggaxante ak ayibalante ci wax bàyyi da ci jàngale loo xam ne ku ko bàyyi xel sa Ibrahima Ahmad Diop yàlla na yàlla yokk leeram waxoon na ne doomu aadama bi 24 heures bi su amee xel xuloo xaju ci ak xëccu su fekkee ne liñ la soxla woo yaa ngi koy bàyyi xel sa 24 heures bi dana xat ba nga ciy dugal temps boo xuloo wala temps boo daggasante yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy manbaul xiyam wal makaarim keroog bi ko Umu Jamil ñëwee di ko ayibal kanam Seydina Abubakar ñëw yore xeer na moom lay jam Seydina Abubakar ne kee da Umu Jamil mu ne ko bàyyi ko mu ñëw du ñu gis du ma gis bi mu ñëw nag an sa waa ji mu ne ko waxal li nga bëgg a wax mooy dégg naa dafa aw saara wàcc di ma xas maag sama borom kër commencé di ayibal yonent ba ne muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna ñu bëgg a tuddee yonent yàlla Muhammad muzammam ci dëkk bi saaba yi am ñu ko ciy mer mu leen bu leen mer ñoom muzammam la ñuy xas man Muhammad laa tudd kon glace boo fekkee mu toog nga ne ko yaa tàng su meree xamul boppam safara su fekkee mu toog nga ne ko yaa sedd su meree xamul boppam nit bokk na ci li koy dimbale ci yenn wax yi du ko déranger mooy na xam li ko yàlla may na xam boppam Cheikh Ibrahima mu ne su ma nit ayibalee ñaar yi benn la ci benn mu wax dëgg waaye ma xam ne li ko yàlla nëbb ci man ci lu bon moo ëpp ma jéggalu yàlla wala mu sos xam-xam bi yàlla xam ne melu ma noona doy na ma kii ana kan lay xuloo kon yarekat la boo xam ne radiyallahu anhu buñ ko toppee ci ay jàngaleem plateau yi nga xam ne dafay mujj nekk ji daal day mujj nekk xiwaar Cheikh Ibrahima seeti na aw nitam ca xaayara ci zaawiya tijaaniya bi mu leen waxee bi mu agsee daf ne wa inni jiitukum zairan laa bi sifati zaimin al aqwa mu ne ñëw naa seet si leen waaye ñëw mën a pour na dégg seen kaw dama ñëw nekk kenn ci yéen moo lay xamal ne nit su nekkee njiit ci mbooloo na wàcc mbooloo ma seen wàccuwaay nekk ci kanam aw nit taxul nga gën leen nekk ci kanam mihrab bi taxul nga ma amoo yi il faut ñu di ko bàyyi xel may wax toujours xale ci daara ji fa lay tëjee suma waxtaan man leen ijaaza bi yonti yàlla Moussa bindaloon yonti yàlla Haarun nañ ko di bàyyi xel keroog ba muy dem di ko bàyyi ci mbooloom daf ne uxluf nii fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin mootuma sama biir aw nit alquran fii la jëfandikoo wala ala kon moo lay xam ne boo nekkee ci bi mbooloo mi nekkal kenn ci ñoom moo tax bàyyi mu ne way ne jiitahum zaahiran laa bi sifati zaahimin moo tax mu neex a ganale moo tax mu yàkkamti mu ñu gane si ndax dafa oyof mais gan goo xam ne bu ñëw yaa ngi tiit ndax lam bëgg a samp dafay doy waar foofu du Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te lépp mi ngi ko jëlee ci yonantu toog na ci ay saabaam benn arabi yu ñëw na ayyukum muhammadun ana kan ci yéen mooy muhammad kon xam nga ne kooka kaana xalifatan fii qawmihi laa ala qawmihi sallallahu alayhi wa sallam kon daal mbokk yi ci tënk li ñu mayoon ci waxtu jeex na ñu ngi gërëm bu baax nag suñu xalifa Seydi Madul Maahi ci ay taxawaayam yu kowe
di gërëm mbooleem ñi ne ci ronam waaye tamit ki nga xam ne mooy suñu président Ansaruddin di Seydi Mouhamadul Munhamina Cheikh Ibrahim ci taxawaayam yu kowe ak itteem yu kowe yal na yàlla gën a dooleel ko Ansaruddin yal na ko taalibe yëpp dégg fa bàyyi xooloon bëtam ci Ansaruddin yàlla nañ fa àgg ba wan ko lu sedd xolam di jaay Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi ñu ngi ziyaare ñëpp ci gàmmu gu màgg gi ci bésu màgg bi di nag lépp lu ci am yàqu-yàqu ñi ngi wax ne taalibe bu ndaw lañu yónni woon te dara matut lawlal isnu du am lenn lu mën a yëkkati waaye comme sirru yasri mal isni ñi ngi tabax suñu wax foofu ak suñu yaakaar di ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu